asalaamaaleykum yéen samay mbokki bopp man Ndeye Sy Ndiaye bu El Hadj Malick Ndiaye bu Mame Youssoupha Ndiaye may am mbégte di dellu si comme ni ma ko daan defee yëkkati nuyoo teg ko ci loxo président suñu Papa Mor Talla Ndiaye mu jottali ñu ko mboolem ay magam jottali ñu ko mboolem ay rakam rawatina soppeem di suñu soppe Pape Maodo Socé Ndiaye waaye mu jottali ñu ko mboolem ñu par ba jabootee ñu fas yéene ñëw ak yéen rek ci seen chronique santé gannaaw ba ñu jógee ci weeru tëdd woowu di weeru koor seen émission bi jiitu nag ñu fas yéene ci waxtaanee wàllu cholestérol nit ñu bari liñ koy tudd mu jaadu lool ñu xamal leen ak moom xamit liggéey yi nga xam ne mi ngi koy liggéey ci yaramu doomu aadama xamal leen ni mu war a toll ci yaramu doomu aadama waaye tolluwaay woowu bu jéggee dayoo lan la mën a jural yaramu doomu aadama ak yan matuwaay lañ ci mën a jël ci wàllu paj mi waaye it li ci ëpp solo yan matuwaay lañ mën a jël ngir rek jafe-jafe yooyu bana may am ngeen xam ne loolu lépp xajul ci benn émission dañ koy tàmbali tey rek incha allah bés bu ay bu delsee ñu gën ci xóot cholestérol bu leen ko doon tënkal jàpp leen benn xeetu graisse la boo xam ni ci doomu aadama bu ñu xayma woon ni mu toll nag ba xaaj ko ñetti xaaj ngeen jàpp ne ñaari xaaj yi lii nga xam ne moo di res wi di foie bi moo koy defar ñetteelu xaaj bi war a jógee ci lii di lekk gi ngeen mën cee déggee ne kon jamono boo xamee ne nii res wi am na jafe-jafe rek jafe-jafe boobu mën na am ci wàllu cholestérol bi waaye jamono boo xamee ne nii lekk bi am na jafe-jafe te nam war a mel ko wax dëgg yàlla mën na indi jafe-jafe ci wàllu cholestérol bokk ci yi nga xam ne tey yaramu doomu aadama bu dara naroon ñëw di ko agressé lu mel buñ ne agresseur nag lu mel ni microbe ak yooyu la cholestérol dana bokk ci taxaw jàmmaarloo ak loolu kon ñu xam ne liggéeyam am na solo gis na ni it bokk na ci yi gën a dëgëral li nga xam ne moo di bëñu deret ji di daw ñu di ko wax artère waaye it bokk na ci yi nga xam ne dinañ participer ci lii nga xam ne moo di ne bil ñu di ko wax wextan cholestérol mënul seey ci deret kon dafay soxla benn xeetu oto bu koy toxalee ci cër yóbbu ko ci cër foofu la ñu déglu ko bu baax dafa am ñaari xeetu oto benn bi dafay jëlee cholestérol bi ci buum yooyu ma leen di wax deret di daw ñu di ko wax artère yóbbu ko ci res bi te bu ko yóbboo ci res bi dina ko togg ba la ca yaramu doomu aadama soxla mu jox ko la ca des mu sàkkal ko pexe ba tax na kon cholestérol boobu di daw ci oto boobu oto bi nag ñu koy wax HDL anglais la jaruñu ci xóot cholestérol boobu lañ tuddee cholestérol bu baax bi ndax day jógee ci lii nga xam ne moo di buum yi deret gi di daw daal di dem ci lii nga xam moo di res wi te boobaa liggéey ba nga xam ne yaram war na ko ca def res wi dana ko liggéey mu am beneen xeetu oto nag boo xam ne ñii dafay jëlee cholestérol bi ci lii nga xam moo di res wi di ko yóbbu ci buum yooyu nga xam ne deret da ciy daw oto boobu ñu di ko tuddee LDL moom it anglais la jaruñu ci xóot waaye xam leen ne cholestérol boobu kat mooy cholestérol bu bon bi ndax nee naa leen xeetu graisse la kon su ñëwee ci buum gi dafay tafu ci buum gi te jamono bu tafoo rek dañuy gis ne yaatuwaayu buum gi dafay wàññeeku te mën na dem ba fatt ko su ko fattee jural ko ay jafe-jafe rawatina jafe-jafe ci wàllu xol bi ñu gis ne nag bëri na loo xam ne nii mooy waral cholestérol di jóg liñ ci njëkk a tudd mu di wàllu lekk gu bon ci wàllu niinaay su boobaa it ci médecine da nga dégg ñu naan la acide gras saturé waaye loolu jaruñu ci xóot ak yéen dafay xaw a compliqué waaye daal li leen mën a wax moo wàllu lekk gi nañu moytu yu niin yi ba tax na suñu mbokk jigéen yi kon kat togg gi nañ ci xool bu baax bañ mu niin lool gis nañ lii di stress it te ñu waxtaanee woon ko mu di xeetu jaaxle boobu nga xam doomu aadama dana ko am ba li muy def dootul ànd ak sagoom loolu it bokk na ci yokk cholestérol bokk na ci li koy yokkit mu di xeetu feebar yi nga xam ne day dal lii di rein ñu koy wax réunion te waxoon nañ leen ne bokk na ci liggéeyam moom mooy raxas wàllu deret ji kon lu mel ni ay insuffisance rénale ak yooyu mën na jur cholestérol di yokk automédication mu di wàllu garab yi nga xam ne dañ ciy jël te amuñ ci ndigalu docteur am na ci yenn garab yoo xam ne nii suba mën na yokk lii di cholestérol bi
ñii naan sàngara ñii tuxit gis na ne seen cholestérol yokk dina yomb am na yenn xeeti feebar yoo xam ni soo ko amee it wax dëgg yàlla mën na yokk cholestérol ba tax na su boobaa ndigal yi nga xam ne kër docteur jox nañ la ko nga gën ko mën a respecté rek bokk na ci lii di HTA di tension buy jóg lii di diabète waaye gis na ne lii di surpoids mu di yenn yaram yu jéggi day te ñaara doomu aadama bi di ko xaw a sabab lu ci xeetu garab yi muy jël loolu day yokk cholestérol kon suñu mbokk jigéen yi ñu bàyyi ci xel bu baax ak lii di sédentarité nga xam doomu aadama bi dafay toog rek wax dëgg yëngatuwul deful dara loolu it gis nañ ne lu mën a yokk cholestérol la léegi nag pour ñu xam sa cholestérol fu mu toll dina am analyse bu ñu la defal jël sa deret su boobaa li ñu xool moo di lii li ñu tuddee cholestérol total maanaam suñu boolee ñaari xaaj yi nga xam ne lii deret bi moo koy defar ak bi nga xam ne lekk bi mu koy indi suñ ko xaymaa su boobaa dem na la litre deret bu nekk la ca nekk lu mu bëri war na yées ñaari gramme danañ xool it sa cholestérol bu bon bi mooy bi nga xam ne oto bi dana ko jëlee ci res bi di ko yóbbu ci buum yi deret ji daw su boobaa dem na litre bu nekk la ca nekk lu mu bëri war na yées gramme ak genn wàll ak tuuti maanaam 1,6 gramme danañ xool it cholestérol bu baax bi nga xam ne oto bi ñu ngi koy jëlee ci buum yooyu deret di daw yóbbu ko ci res bi boobu dañ na la 4 litre deret bu nekk lu mu yées war na am 0,35 gramme loolu daal lan leen njëkk a indil ci wàllu cholestérol léegi nag danañ jàngat après boo xamee ne nii tolluwaayam jéggi na dayo yan jafe-jafe la mën a jur ak yoo ci topp incha allah ma di leen tàggu naa leen asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.